asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ndokkeel ci at mu bees mi di ñëw ak yéen ci leeral leen weeru màgg wi di muharram di tam xarit. weer wi nag mi ngi bokk ci al ashhurul xurum, ñeenti weer yi nga xamante ni suñu boroom daf ko warmaal. mu wax ci sóotu tawba: inna iddata shuhuri inda allahi ithna ashara shahran fi kitaabillahi yowma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum. bi ko yonante bi di lim na mi ngi tàmbalee ci zul qaada muy diggi tabaski, teg ci zul xijja muy tabaski, teg ci muharram bi moo ko ñetteel nga xam ni moo gàddu tur bi sax muharram mooy lu ñu warmaal di tamxarit. ubbi nag at mi nga xam ni mooy weer wi njëkk ci at mi. suñu doxalee na ba ci juróom-ñaareelu weer wi ci at mi muy rajabul fard, moo tax mu beru ñu di ko woowee noonu. kon ñeenti weer yi mooy ñeenti weer yi nga xamante ne suñu borom daf leen a warmaal tere ko ci tuur deret rawatina. su ko defee weer wi nag yonent bi doon ko chehrullahi al muharram nga xam ne bokk na ci ay ngëneelam. dañ koy idaafa ci turu suñu borom bii di allahum, muy weeru yàlla bi nga xamante ni dañ koo warmaal. mu wax ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: afdalu siyaami baada ramadana chehrullahi al muharram. nee na woor yi ñuy woor gannaaw weeru koor bi ci gën mooy woor weeru tamxarit. weer wi nag doon weer woo xamante ni weeru jaamu yàlla la. jaamu yàlla gu mag di ci am, rawatina ci fukkeelu fan ba. moo tax boo ñëwee ci téere bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa radiallahu anhum def na ko muy tazawudu shubbaan ak lu demee ni masalikul jinaan, mi ngi ko ci leer mu wax ni wa athbatu ashyaa fihi tufaalu adaduha yabunu ala ma naqalu sawmun salaatun siratun wa xuslu sadaqatun taqlimu dhufrin kuxlu ciyaadatul maridi zawru caalimi wa masxu rasin li yatimin saalimi qiraatul ixlaasi alfan wa kada tawsiicuna ala alciyaali uxida. nee na boroom xam-xam yi saxal nañ fukki yëf ak ñaar yoo xamante ni dañ koy amal ci fukkeelu fanu tam xarit, tuxale ko nag ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne yooyu mooy woor ci, julli ci muy julli yoor yoor go nga xam ni ñeenti ràkka lay doon, jokk ci mbokk, sangu ci, saraxe ci, leew ci ay we, tusngalu, seet ci ku wopp, ziyaara ci borom xam-xam, raa ci boppu jirim, jàng ci sóotul ixlaas muy xul huwallahu ahad lu toll ci junni yoon. waaye yaatal ci suñu njaboot mooy reer yooyu nga xamante ni moom la ñuy togg. su ko defee nag koor googu tam bokk na ci woor ci ñetteelu fan bi muy jiimu muharram, ngëneel yu bari nekk ci. waaye bokk na ci ba tey woor ci juróom-ñeenteelu fan ba, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci mujj gi ne suñu fi suñu borom bàyyee ba déwén dinaa woor juróom-ñeenteelu fan bi. kon muy jaamu yàlla yoo xamante ni ku ko ci def yool bi day dolleeku ba, ndax fukkeelu fan bi da wax ne képp ko woor suñu borom dana la jéggal bàkkaaru at ma jiitu. su ko defee nag ay xew-xew yu bari xew ci. bokk na ci xew-xew yi nga xamante ni xew na ci, ñu wax ko rek ci olof, sëriñ bi indi ko ci téere yu bari. bokk na ci téere bii nga xamante ni mooy tazawudu shubbaan. nee na suñu borom ci la jéggale yonent yàlla aadama gannaaw bi nga xamante ni lekk na ci garab goo ko suñu borom teroon moo ko sayyidatuna Hawa. waaye yonent bii di sayyiduna Noox, tuufaan boobu amoon bi suñu borom tukkalee àdduna bi digal ko mu defar ak gaal yékki ci bis boobu ci la teer ci doj woowu ñuy wax juudi. waaye bokk na ci ba tey firawna bi nga xamante ni mi ngi topp sayyidina Muusa mu ànd ak banu Israil, ñu ñëw ba ci géej gi ci la suñu borom xare géej gi mu juróom fukki xaaj ak ñaar ñu daal di ciy jaar nag daal di dem. mi ngi xewoon ci fukkeelu fan bi. waaye bokk na ci ba tey sayduna isa alayhi salaam ci la gane si woon àdduna, waaye suñu borom ci la labale firawna ci ndox mi ci fukkeelu fan bi. waaye sayduna yunus ci la ko suñu borom génnee ci jën wi nga xamante ni moo ko wannoon. waaye bokk na ci ba tey sayduna yusuf alayhi salaam ci la ko suñu borom génnee ci teen boobu nga xamante ni ay mbokkam dugal nañ ko ci biir. waaye sayduna ibrahim
alayhi salaam safara woo ñu ko sànni woon ci fukkeelu fan bi ci la ko suñu borom muccale ci safara soosu waaye Seydina Idris alayhi salaam ci la ko suñu borom yóbbu ci asamaanu ñeenteel bi waaye nag bokk na ci ba tey Seydina Isa ci la ko suñu borom yëkkati yóbbu ko fa ko soob waaye Seydina Daawud alayhi salaam ci la ko suñu borom jéggale loolu nga xamante ne defoon na ko waaye amoon na xew-xew bu mag bu tiis boo xamante ne xew na tamit ci fukkeelu fanu tamxarit muy Karbala nga xam ne sëti yonantu bu tedd bii di Seydina Xuseyn ci lañ ko faatoon waaye ci yoonu murit nag bokk na ci xew-xew yi nga xamante ni ci la xew mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim ci la matal ab liggéeyam ci fukkeelu fan beeg juróom-ñett ci yooru altine gannaaw bi mu ko jullee ba noppi ñu yóbbu ko Tuuba nag guddi ñaar fukkeel ga muy ashruna muharram di guddik talaata jëm àllarba ci lañ ko denc foofa ca Tuuba waaye bokk na ci ba tey taam bu tedd bi di Serigne Mouhamadul Moustapha nga xam ni moo ko njëkk a wóotu ci la gane si àdduna ci fukkeelu fan ba ci tamxarit waaye bokk na ci ba tey ilimaan yi nekkoon ñeenteelu xalifaam di Cheikh Abdul Qadir Mbakke ci la gane si woon àdduna ci ñetteelu fanu tamxarit kon yi bokk na ci xew-xew yi nga xamante ni xew na ci weer wi waaye nag ak ngëneel li nga xamante ni am na ko muy weer wi njëkk ci atum jullit ñi kon yàlla suñu borom defal ñu at mi muy atum xéewal naataange ak tawféex ak jàppandal fekkaloo ñu koy at yu bare bare te at mu dikk daxa weesu kullu aamin wa antum bi alfi xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu